Askan wi ñi woyé nek ci ñakare ginaaw insécurité bi ñu némé ko fi ci suñu réew a ci Dakar bus gisoon ngeen ci vidéo bo xamné ay way yu nek ci seen moto ñoo topoon nak kenn ku jégé won bank sakki ci mom xaaliss bu takku takku bam doon sax xawoté walu diit am neexal bu takku bo xamné waxon na rek képp ko xamné gis nga ñoo ñé nga daldi woté ci numéro téléphone ab ngi def ci écran bi ab benen bu mel nonu way bi nak dañ ci sacc tol na ci 47 300 000 francs a ci suñu ay copar mom nak nañu ko defé ci image yi na muy dawé moy rek dañ ko top ci ecobank bobu nga xamné fa la waji demone di jëli xaaliss ñu top ko ba place de l'obélisque ak gannaaw lolu nak amon na ay lo xamné defon nañ ko ci pneu ya amu daldi tocc ba mu ñëwé nak garé di xol lek ci la wacc ci scooter ba ñew jël sagu xaaliss bi dem mu melni nak ñi nekkuñu gang bu ndaw dañu am ñeneen ño xamné dañ leen koy andal ndax gis nañu ci vidéo bi ñaar sax ño nekk ci moto way amna ñeneen ñaar ño xamné ñi nga nekké ci wallé ba police ak gendarmerie liggéey bu reuy mu ngi leen xaar ndax gis nañu ni nak duñu xamné dañuy sacc rek copal bu ndaw ndax waagi sax ci ka dom néna ba mu démé ci division des investigations criminelles ngi rek déposer plainte fekk na fi ñaar nit yo xamné lu ñu mel lañ leen def koku mom dañu sacc ci mom toll na ci 80 millions.